kooru Baye Cheikh Baye Cheikhu jënd na fii matériel yu doy efficace ne day réparer ku am iPhone bu paan na ko jox Baye Cheikhu jënd na fii matériel yu doy efficace ne day réparer ku am iPhone bu paan na ko jox moo doon orloose ndax maam Góora Mbay rajo mi mooy maami ab xaritam war ngeen a gëm li mu wax saay am na testeur fer à souder am na biteex tournewisam yi mu teg lum ubbi faw mu dox écran bu tegg ku mbaa écoute bu suufee ku yor xurdab bu bëgg mu yees yegsil te buur bi la tax day soppi simple yi def koy Android ku ko mos dolli mos leen ko Baye Cheikh ay mbiram du lu wex sarsir bu dagg la mbaa baaful bu na xururur ngir yàlla yët leen ma ko li mu wax du lépp te du cax maa doon orloose xam orloose toog di ko def orloose day sama mbir orloose nay woto sax maa doon orloose xam orloose toog di ko def orloose day sama mbir orloose nay woto sax as cox na mujj fa jaar daat koy joxub téléphone nee taf belende la doon wut seex ne naa la ko jox demal ba wàññiku waat maa ngi koy defar ndeke yoo Baye Cheikh xamul nu belende mel te miinu ko sax saay ubbi iPhone ba naan belende bee xaw a mooy xaaral ma suudi ko léegi tey belende bi dox ay jumtukaay rek doyul xam-xam bi daa wër a wér te jii bu ndaw si ñëwee Baye lan la koy war a wax am fit wëree rek doyul xam-xam da caa war a rax tey jii bu ndaw si ñëwee Baye lan la koy war a wax tey jii bu ndaw si ñëwee Baye lan la koy war a wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson La Fraise Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Khawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baye Cheikh